Serigne Aline Gueye daan na di wax ni bi nga xam ni kenn du ko layyi ndax amul mantiq amul logique bu ko mën a layyil mooy ki dëkk ci jaamu yàlla dee dem safara loolu kenn du ko laaj ndax benn mantiq mënu ko layyi te am na waaw te am na waaye yàlla ngi ay góor seen fayda àgg na ci su leen nee kaay leen dem safara seen fit du génn duñu tiit ndax bu ñu demee safara it jàngal waa safara dara nekku ci ah xamuloo ni am na jaam yuy jaaxal yàlla wallaay te kat ci mbaaxam rek la leen maye waaye léeg-léeg ñu jaaxal ko rekk mu xam ni noonu la demee waaw